asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo ñëw ak yéen di waxtaan ak yéen ci gént garab. Xam ngeen ne garab dafa bokk ci gàncax yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bind na ko ci suuf si. Mu am ñu nekk ci kaw jéeri ji am ñu nekk ci biir géej gi waaye nag dañuy waxtaane yi ne nga xam ne moo nekk ci kaw jéeri ji ndax moo ñu gën a soxal. Mu bokk ci gàncax. Garab nag buñ koy wax bokkul ak ñax ndax garab mooy am ay reen am ndigg am ay car wala am ay branche arab di ko waxal furo. Mu am garab yoo xam ne garab yu rëy lay doon wala di ko tuddee nàññantaan. Am garab yoo xam ne garab yu ndaw am garab yu yem am garab yu gudd am garab yu gàtt. Ay xeet la daal yoo xam ne yu wuute la. Garab nag bokk na ci li nga xam ne moo koy dundal ak mboolem gàncax yi nga xam ne mooy sax ci suuf si. Bu ci njëkk mooy ndox, ñaareel bi muy leeru jant bi, ñetteel bi muy luñ tudde al oxyde carbone mooy li muy noyyu ak lu ñuy tudde balastidaat. Garab nag li tax mu am solo ci nit ki te ñaari nit fu mu nekk garab war faa ne ndax moom li muy jël li muy noyyu oxyde carbone ak li muy génne nga xam ne moom lañ soxla ñun muy oxygène nga xam ne ku ci nekk li ngay jëfandikoo ak sa morom dafa wuute. Maanaam dafa nekk ak mudaadul insaan wala mudaadul xaywaan. Mbinde yi nga xam ne dañoo am ruux lu mel ni nit ak rab yi oxygène la ñuy jël nga xam ñoo ne ci kaw jéeri ji. Su dee garab wala gàncax ñoom oxyde carbone la ñuy jël kon ñoom oxyde carbone la ñuy jël di génn oxygène ñun oxygène la ñuy jël di génn oxyde carbone moo tax garab am solo lool ci wecce googu mu ngi weccee nit wala ak rab yi. Garab nag bokk na ci liy indi équilibre ci environnement bi muy at-tawazun al bii. Bokk na ci it nga xam ne day wattu environnement bi ba daanaka yu baree bari man fi am ba nga ne sax dundug doomu aadama ñaare mu mën a ñoŋ ndax ñaare boo seetee barab yi nga xam ne amul garab lu mel ni taw du fa bari dundug doomu aadama dundug tey du fa yomb. Garab bokk na ci liy dëgëral suuf si luy dëgëral suuf si mu bañ a def tasaaroo. Garab bokk na ci li koy dëgëral. Garab bokk na ci li ñuy am na ci xeeti garab yoo xam ne dañ koy ji fi nga xam ne dafa am nappe phréatique nga xam ndox mi bal na ci suuf. Am na xeeti garab yoo xam ne da koy téye day màng ndox moomu. Am na ci xeeti garab yoo xam ne fuñ sax lu mel ni microbe yi ne foofu da koy rey ak virus yi ak champignon yi ak yeneen yi nga xam ne ak yenn bactéries yi nga xam ne day lor doomu aadama jëmmi garab foofu mu sax da koy rey. Xam nga ni garab ci lu yàgg naka jekk ci la doomu aadama li fajoo bañ na ci sax ba li ñuy lekk muy liggéey yu ñuy lekk ci gàncax la jóge kon mooy maanaam garab gi njëkk ci doomu aadama. Garab man nga ne daanaka li ñuy jëfandikoo bu dul ndawal rek garab la gàncax la. kon bokk na ci njariñam muy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo li ko mel ni bant wala kawsu ak yeneen xeet yoo xam ne yëpp ci garab lay bàyyi ko. Bokk na ci garab yi nga xam ne médecine moderne da koy defar comprimé yeeg ak yeneen yi. Bokk na ci médecine traditionnelle nga xam ne naka jekk ci garab lañ daan fajoo muy reen yi xas yi xob yi
ba ci doom yi yépp nga xam ne day faj. kon garab daal mën nga ne xéewal la ci xéewali borom bi subhaanahu wa taala lu mu wàcc ci kaw suuf. garab nag noonu la bari ay kiimaan, ndax am na ci xeeti garab yoo xam ne fi mu ne du garabi kër, garabi àll la. garab yi àll la, kenn waru ko yor sa kër. bokk na ci garabu gerte tubaab. gerte tubaab mel na ne ay jamono bari woon na Dakar gi lool ci ay barab fu mel ni Castor, ay jëppal yooyu daanaa ko fa gis lu bari. am na kilifa gu ma wax ne garabu gerte tubaab kër gum nekk googa kër du naat mukk, ñi la wër ñëpp danañ defaraat seen kër ba mu des yow. kon loolu lu mat a bàyyi xel ndax am na garab yoo xam ne du garabi kër, garabi àll la wala garabu biti la. garab yooyu nag gerte tubaab bokk na ci, ñu bàyyi ci xel bu baax. bokk na ci garabu guy. ñëpp xam nañ ne garabu guy ñaare fu mu sax ay arab danañ fa dëkk si, ndax rab mooy jinne yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoog doomu aadama, moo tax nit ñi tudde leen rab, waaye jinne lañ. waaye jinne yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoog doomu aadama yi ci seeni nelaw wala ñu dugg leen jàpp seenum xel wala xeet yu demoon, lu ci ëpp rab la. moo xam rab yi cosaan yi nga xam ne ca maam yaaka maamaat la, wala rab yi nga xam ne dalay dab, yooyu ñaare ci garabu guy. moo tax guy ñaare taamu wuñ ko ci kër ndax day xëcc ay rab. dafa mas a am sama benn xarit boo xam ne seen kër dafa am garab guy gu rëy goo xam ne ay rab dañ caa dëkk, maanaam ay jinne. nee na moo am bis waaye juróom bu góor ba koo gor, mu ne ko déet bàyyi te nga bàyyi guy gi. bàyyi bi dëgër bopp ne daal faaw da koy gor. nee na bi mu tëddee jinne yi feeñu ko ne ko waxal sa bàyyi ba mu gor garab gi, nañu fi bàyyi, yàqaluñ ko dara. mu wax ko bàyyam, waaye bàyyam dëgër bopp. am bis mu xëy rek gor garab gi, gor la ko. ay fan lañ ca teg mu faatu. kon yu mel noonu dafa mat di bàyyi xel bu baax a baax. du caagane rek guy goo fekk rek da nga ñëw daaneel ko. dafa am noo koy dindee. bu fekkee nag dafa commencé jëbbi sa kër nag moom man nga gaaw tàggoog moom ndax day xëcc ay rab. bokk na ci garabu daqaar. garabu daqaar moom it ay jinne ñoo cay dëkk. ñaare moom it fu ñu nekk li ci gën a bari ay jinne danañ fa ñëw dëkk fa. garabu daqaar moo tax mag ñi daanañ tere sax ngay tëdd ci ron daqaar wala ngay dem dafa tuur ndox wala xeet yu deme noonu, ndax ragal gi ñuy ragal nga tooñ jinne ya fa dëkk ñu faagaagal la. te loolu am na ci ay xese yu bare bari yoo xam ne mën nañ ko ci indi. dafa am sama benn nijaay boo xam ne sama maam dafa mas a ñëw fekk këram garabu daqaar nekk ci. moo ne ko yow xanaa gisoo jinne yi nga dëkkal fii, ñu ngi fii ci daqaar ji. bi mu ñëwee daal di def li muy def, jinne yi daal di génn, fekk boobu dañ ko daa sonal ci biir kër gi ak di taal kër gi ak yu mel noonu. moo tax garabu daqaar it bokkul ci garab yi nga xam ne nit taamu na nit dëkk ak moom. garabi àll la. bokk na ci garabu rand. rand moom it jinne da cay dëkk ak jàññ. yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne dëkkukaayu jinne la. moo tax ñaare taamuñ ko boo ko yor sa kër. bokk na ci garabu sibiir bukki. sibiir bukki moom it ñaare taamuñ ko yor sa kër. am na ci garabu yoo xam ne kër gu ñu nekk maanaam jàmm du fa am, naqar rek fay am. muy xeeti fleur yu baree bari yi nga gis ñu koy def nii ci kër yi nga xam ne day am ay dëkk, yooyu it nañ koy moytu. xeeti fleur yi ci bari yi nga xam ne day am dëkk ak yenn melo yi ni mu mel ni ko yàlla bindee, ñaare moom it du garabi kër. am na ci yoo xam ne du garabi kër. ñaare foo ko def rek kër googu naqar du fa jóg. donte mu yow képp yaa ci dëkk doo tàggoog naqar, rawatina nag nga nekk faak seen njaboot. am na ci garab yoo xam ne kër gu ñu nekk borom kër ga du gudd fan.
am na ci garab yoo xam ne kër gu ñu nekk day naat rek garab yooyu bokk na ci sax lu ñuy tuddee dinaat am na garab gu tudd dinaat ci xeetu garab yi nga xam ne day law ci la bokk. kon garab xam-xam la moo xam ne kenn mënu koo jeexal xam-xam bu yaatu la ndax fi mu ne garab gu nit daanu mag ngi daanañ ca dañ ciy liggéey gàllaaj goo xam ne pour nga xam ne kenn du la mënal dara ak sàcc nga xam ne day sàmm sa alal ko sàcc faatu ndax gaat nga gi ñuy gaat nga ko ca daanu faatu ak garab goo xam ne ay garab a ko wër moom it am na xeeti gàllaaj yoo xam ne mag ñi daanañ ko ci def muy garab goo xam daane ci digg bi ay garab wër ko lu mel ni gàllaaju kilifa ak garab yoo xam ne dafa toll ci roos moom it am na luñ ciy liggéey ak garab gu toll ci tóor-tóor ak garab gu toll ci meññi ak garab gu sëq ak garab gu daanu ak garab gu taxaw jub kocc ak garab gu téen yi yëpp ay màndarga la yoo xam ne ay xam-xam la yu bare bare yoo xam ne mag ñi lu ci nekk dañ ci daa am luñ ci daa liggéey ak garabug noor ak garabug nawet yooyu yëpp ak garab gu laxasoo ak geneen garab yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan liggéey muy xam-xam yoo xam ne xam-xami garab la fi mu ne garab sax day wax am na ñoo xam ne dégg nañ kàllaama garab bu ko ngelaw uppee wala ñu ñëw taxaw ni xob yi def rek danañ xam garab gi lim bëgg a junj ci ay màndarga ndax am naa maam joo xam ne ñaare bu taxawaan ci garab da lay wax garab gi lu mu wax dana la wax sax ba wax la garab gi lu muy jëriñ te loolu ci dégg-dégg garab gi la koy jëlee bu dee ci gént nag moom it noonu la yaatoo ci ay tegtal ndax fi mu ne garab gu ami dégg ak garab gu sëq ak garab gu ràgg yooyu yëpp am na lu muy wax ci gént ak garab gu daanu ak garab gu ñu fàq ay bàngaasam ak garab gu ñuy gësam ak garab guy laxasoo geneen garab yooyu yëpp fii na ay wax la ci gént yoo xam ne bokkul ak sa moroom incha allah bu ñu ko yàlla mayee ci benn jataay danañ ko indi la ci ay tegtal yu yaatu ba nga mën ci am dégg-dégg ba boo ko géntatee mu amal la njariñ nga xam lim la bëgg a junj kon mbokk yi ñu ngi lay fàttali ngay way da abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh